ñu mën a poser le débat dañuy indiwaat les propos du président de la République Diomaye après ñu daal di ñëw ci li ci des. Ma main restera toujours tendue envers l'opposition et envers toutes les parties prenantes ci réew mi parce que dañ ko bokk te mënuñu ko pàccu fokk ñu pencoo ko kon ci loolu laa nekk. moo tax boo xoolee question yi may adressé par le dialogue mais am naa majorité bu tax ma kii de ma réformer de dem jàll assemblée nationale mu nekk loi ñu promulguer ko commencé ko appliquer ku ko wàcc yoon mais def ma loolu je suis en train de discuter sur la renégociation des contrats may mun a am na lu xew récemment presse bi wax na ci benn cas de contrat yoo xam ne ñu ngi ko signé le 26 mars 2024 pour renouveler une convention qui doit expirer le 23 février 2025 yow yaa ngi dem boo ne xamoo kuy ñëw sax ñu mën a wax mais kiy ñëw xam nga ko ndax wooteel nañu ko fal nañ ko xam nañ Bassirou Diomaye Faye le 24 mars 2 jours après nga signé une convention boobu amul benn urgence parce que expiré wul sax en 2024 mu ngi expiré en 2025 mais boo ko defoon sax sàmmoonteeg intérêt réew mi ñu mën a wax mais cette convention là dañu ne d'abord dañ ko renouveler 25 ans ce qui est interdit par le code minier de l'UEMOA et par le code minier de 2016 bu ñu interné mais bu nekkoon dañ ko ne sax convention bu ñu signé en 2024 c'est régi par le code de 2016 ñu mën a wax mais non le code de 2016 boobu mu ngi doon abroger beneen code de 2003 qui lui-même abroge un code de 88 ñu tëb code 2016 bu nekk en vigueur tëb code 2003 bu code 2016 bi abrogé dem na la convention bu ñu signé le 26 mars 2024 dafa war a régir la nouvelle convention pour 25 ans waaye nag ce sera le code de 88 moo koy régir renouveler les exonérations fiscales et douanières qui étaient déjà exorbitantes pour 10 ans mais loolu man su ma ñëwee fekk ko alhamdulilah rabbil alamin sax pour ce cas d'espèce bi ma koy gis c'était pas encore entré en vigueur mais qu'est-ce que je fais est-ce que damay ne signé na ko ba pare je suis devant les faits accomplis naa bàyyi pour les 25 prochaines années le code de 88 qui n'existe plus depuis 2003 le code de 2003 n'existe même plus le code de 88 de régir cette convention pour les 25 prochaines années accompagne ñu pour l'agenda national de transformation 25 ans quand même j'ai appelé la personne ma ne ko yow xam nga lii ki ko def xam na ne du yoon parce que code minier Sénégal lii la wax code minier UEMOA lii la wax yow mi ñu ko defal xam nga ne du yoon man mii mu mi fekk dama am responsabilité veiller ci intérêt état ak ci liy yoon ci réew mi di ak yoonal xam naa ne du yoon kon ñun ñett ñëpp nekk les principaux responsables xam nañu ne du yoon bëgg nañoo accompagner le secteur privé lool waaye ci orthodoxie lay nekk donc kon sa convention bi damay retirer le décret retirer le renouvellement des exonérations puisque bëgguñu nag sa activité arrêtée dañu la defal autorisation exceptionnelle nga continuer le temps que ñu waxtaan mais forcé wuñ ko dara te ñu ngi waxtaan heurteluñ ko ci dara ñu ngi waxtaan mais waxtaan boobu nag à la fin fokk Sénégal gis ci boppam te fokk une convention qui sera signée en 2025 soit régie par le code en vigueur du ñu dem ba 88 ce sera le code de 2016 bu fekkee ne code bi changé wul ci diggante bi bu code bi changé ce sera le code de 2025 loolu ku mu tiital mais ngelawaay bul ñëw parce que wax dëgg yàlla loolu du loolu réew mënul doxee noonu donc loolu warul tiital benn investisseur et loolu warta tiital benn investisseur nekk kàddu son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu moom mooy débat bi dañuy poser le débat ci contrat bu 25 ans le 26 mars fekk na daanu nga am na keneen ko war a ñëw nga signé ko te amu ci dara lu nga xamante ne nii respecté na code minier bi am na ci dara lu nga xamante ne nii amu ci dara lu nga xamante ne respecté na
li nga xamante ni mooy li ñu xaatim ak UEMOA ba pare aussi am na ci beneen code boo xam en 2016 lañ ko signé woon amu ci benn bu nga xamante ni maanaam c'est illégal ba pare boole ci yow bi koy def yaa ngi dem am na ku bees kuy ñëw te bi ñu ko jàngatee amu ci dara lu nga xamante ni intérêt wu réew mi la et malgré tout ça en tant que responsable entré gul woon en vigueur mais dafa pare pour defal leen une signature exceptionnelle bàyyi leen ñu kon na di liggéey ndax ay doomi sénégalais ñi ngi fay daan seen doole le temps ñu mën a pare pour xool nu ñu ko négocier waatee ba kenn ku nekk mën cee gis sa bopp et malgré tout ça Aliou Sarr Omar Sarr plutôt mi àndoon ak Abdoulaye Wade mu daanu mu bàyyi ko ñu ànd ak Macky di ko xoqatal avant que muy ànd ak moom da koo xoqatal wan ko ay dossier mu tiit bàyyi Abdoulaye Wade ñëw ànd ak moom la ñu waa APR duma woon ba xotti yéeréem moom la ñu tëjoon kaso te Macky Sall moo ko tëjoon kaso moom Omar Sarr boobu noonu muy ñëwaat tey di jël la défense de Macky Sall ci signature bu illégale bi nga xam moom la defoon ci turu Sénégal te amu ci dara lu ci Sénégal di man di gagner Mouhamadou Mansour Diop à qui nous vouons vraiment un respect encore une fois de plus respect à Mansour Diop di wane suñu cofeel ci moom ci professionnalisme bi ci franc-parler bi mais surtout sens de la responsabilité bi nekk ci moom fu mu munti nekk ñu ngi koy feddali suñu cofeel ak suñu contentement ci liggéeyam moom la ñu daal di déglu mu daal di indi luy leeral lii ma leen wax lépp ci diggante Macky Sall ak Diomaye ak taxawaay bi nga xamante ni moom la ci Omar Sarr am. nguuru Macky Sall dëgg-dëgg dañoo neex. nguuru Macky Sall dëgg-dëgg dañoo neex. président Bassirou Diomaye Faye bu annulé yenn ci ay contrat ci wàllu mine muy exploitation mine ci Sénégal sukkandiku ci li mu wax ni mu leere nañ ci code minier bu yàgg ñu dañ ko abrogé mu xamal ki signé ak ki nga xam ni moom la ñu jox marché bi ak moom ci boppam mi doon président de la république bu bees kenn ku nekk ci ñoom xam nga ni signature Macky Sall du yoon ak jalgati la kon donte daañu la bàyyi nga continuer sa exploitation c'est-à-dire mooy xeexuma la xañuma la sa doole xañuma la nga liggéey parce que am na ay doomu Sénégal yuy liggéey ci yow Le Soleil xëy bind nii kooka ñu signer contrat boobu mooy Ciments du Sahel pour mu exploiter argile bi nekk ca Cikki ak calcaire bi nekk ca Kirène muy ay carrières yu mag yoo xam ni miinu Sénégal la te Ciments du Sahel boobu ci boppam war nañu xool sax est-ce que moom dugg na secteur mine wala BTP la nekk ba léegi parce que ci la nekkoon ñëwaguma sax ci li ma tax a jóg maa ngi wax Ciments du Sahel ak avantage yu que président de la République defal ngir bàyyi gi mu bàyyi xel ci ni am na ay doomu Sénégal yi fay liggéey ba tax mu accordeel ko mu continuer activité am donte la mu nekk du yoon te Macky Sall signal ko renouvellement au contrat am lu toll ci 25 ans nga xam ne ak jalgati la mais Ciments du Sahel ci boppam argile bi muy exploité te mu nekk ci Cikki respecté wul benn norme environnementale ay xale dañu fay dee ci bu gasee kàmb yi du ko suulaat respecté wul nit ñi benn yoon yàggul nawet bi passé am na benn xale sàmm bu gis ndox mu taa mu foog ndox la nekk te kàmb la goo xam ne ay mètres yu takku la ci suuf xale ba noonu la deewee askan wa génnoon nañu def ay manifestation Ciments du Sahel faale wu ñu leen et mu ngi continuer di exploiter argile boobu ci ak ma tey di ci produire ay tonnes di ci am ay milliards et alors contrat bi ko Macky Sall signal baaxul mu renouveler ko en même temps pour 25 ans président de la République annuler contrat boobu mais ni ko continuer ses activités en attendant nga xam ne nekkoo ci yoon ndax am na ay doomu Sénégal yuy liggéey ci yow ñu waxtaanaat ngir teg yëf yi ci yoon sans compter calcaire bi nga xam ni moo nekk ci Kirène Ciments du Sahel di def lu ko neex di dàq nit ñi ci anam gu bon di leen maltraiter di leen gérer façon bu bon joxul benn respect liggéeykatam te loolu même loolu nguur gi def ci war a bàyyi xel xool anam gi nga xam ni parce que Ciments du Sahel dong nekku fi ci cimenterie mais di traiter nit ñi traitement bu jéggi dayo bu yées et jooytu nañu ko fu nekk
mais kenn ñi wutu def manifestation lépp lu ñuy def dañ koy nëbb ci suuf lañ koy def doon ay njombe yu jéggi dayo yoo xam ni moom la nguur gi fi nekkoon jàppanda la ciment de Sahel li ci gën a reetaanlu nag mooy Omar Sarr mi nekkoon ministre bi jëm ci wàllu mine te Birame Souleye Diop remplacé ko ma ngay jéem a défendre président Macky Sall ci waxtaan bu mu seq ak observateur ma nga naan président Macky Sall ba ñaari fan ci weeru avril mooy président de la République du Sénégal mun na def lépp lu président di def jël ay responsabilités te ni ko yoon maye noonu la ko defee kan moo wax le contraire mais comme xam na ni jeexal na warut a signé te ay contrat yoo xam ni Sénégal du ci gis boppam ay contrat yoo xam ni da ci gaañ Sénégal ay contrat yoo xam ni manque à gagner la ay contrat yoo xam ni day defal bakkar feggo ay étranger wala ñi nga xam ne ay industrie yu mag lañu te respecté wuñu normes yu ñu war a respecté wuñu seen ay liggéeykat respecté wuñu Sénégal di ñu use ci anam goo xam ne jaaduwul Macky Sall même bu nekkee président ba le 2 avril war di signer war di renouveler ay contrat war na respecté itam Sénégalais yi ci seen bopp ak li nga xam ni mooy installation industrie boobu ci Sénégal caaxaan baaxul Omar Sarr ay kàddoom pour défendre Macky Sall day reetaanu sax yenn saa yi Omar Sarr mi Macky Sall ay woon mu génn Sénégal Omar Sarr mi Macky Sall dugaloon kaso Omar Sarr mi ay député APR agressé woon ba xotti costume am toj ab bëtam ci assemblée nationale Omar Sarr moomu après jubóo ma Macky Sall mu woon ginnaaw Abdoulaye Wade ci la ëlbudikoo tey di défendre Macky Sall ci ay njombe yoo xam ni def na ko man defe naa ni Omar Sarr bi mu nekkee ministre bi yor lu yëm ci wàllu mine ñaata yoon la ay service am dégg ñuy dénoncer di joytu ciment du Sahel ak implantation fii ci Sénégal lépp tegu ci ma tey yàq saboté ñàkk respecté ay liggéeykatam ñàkk respecté population bi nga xamante ni bii foofu la implanté wu di fa liggéey yàqal leen seen environnement yàqal leen seen dund yàqal leen seen nekkin alors tey Omar Sarr nee na day défendre Macky Sall pour jéem a tontu président Diomaye dem ba ci ay kàddoom ni lan moo tax waxuñu ci décret loi d'annulation parti Pastef parce que du woon dëgg Antoine Félix Diome la gënoon a xam ni mënuta dissoudre parti Pastef mënuta fexe ba ci wàllu démocratie ñuy tuumal ay nit lu nekkul dëgg di leen tuumaal ay terroriste di leen tuumaal ñore ay ngànnaay di leen tuumaal ñu bëgg a daaneel nguur di leen tuumaal ba finalement xamatuñu lu ñu wax ñu xëy un bon jour ni dañuy dissoudre parti Pastef parce que da ngeen bëgg suul waa Sénégal yi tànn candidat wu Pastef fal ko mu nekk président de la République wuutu Macky Sall ci bopp réewu Sénégal Macky Sall dem ba xam ne day jeexal di signer ay contrat yoo xam ne Sénégalais yi dañu ciy dee dañu ciy perte ciment du Sahel di jàpp ay liggéeykatam di leen def lu ko neex di leen maltraité di leen mitital di leen dëggaate di leen dàq ci saa bu ko neexee ba noppi respecté wul normes yi nga xam ne wax na ko respecté mais président Diomaye yërmande moo tax mu bàyyi ciment du Sahel mu continuer di def ay liggéeyam yërmande ak bàyyi xel ni lu néew donte respecté wul doomu Sénégal ya fa nekk mais fa la ñu nekk di liggéey bëggu leen a xañ seen liggéey mais kon li jaadu woon mooy arrêter toute activité boo xam ni ciment du Sahel daf ci nekk parce que c'est illégal xam nañu bu baax ni li ñuy exploité muy argile bi nekk ci Cikki non seulement respecté wuñu norme ak code environnemental mais respecté wuñu li ñuy wax RSE nit ña génneeki wuñu leen faale wuñu leen du ay salle de classe du nit ñu fay liggéey du hôpital du benn gëdd boo xam ni jox nañu ko ñu dëkk foofu ci Cikki xanaa kay gas ay kàmb bàyyi ko fa bu nawet ñëwee muy taa ay nag di fa dee ay nit di fa dee loolu dala fa bàyyi sans compter calcaire bi muy exploité ci Kirène nga xam ni Kirène moom yàqu na tey doomu Kirène bu taxawoon créer benn markam pour tudde ko dëkkam wala mu am lu mu ci abrégé ci dëkkam dañu ko koy gàntalal ndax am na ñu ñëw jël Kirène def ko mu nekk seen marque ci opérateur téléphonie mobile ci ndox ci meew waa dëkk ba nag ban avantage dañ ci am épuiser seen nappe phréatique épuiser seen environnement ñu jël industrie implanté ko fa te amul benn njëriñ sans compter ñiy def agro business di jëfandikoo ay produits toxiques yoo xam ne ni bii dafay lompoñal dundinu nit ñi ñu fàtte waa Kirène président dafa am yërmande président Diomaye
waaye waa Kirène xam nañu ni Macky Sall xam na ni Diomaye xam na ni li ñu signé waat pour 25 ans du dëgg du yoon jaaduwul baaxul xel mënu ko nangu léegi tey la Omar Sarr mën a génn Omar Sarr mu PDS li day défendre Macky Sall mu APR bay indi ay leeral ci la nga xamante ni bii moom la président Diomaye wax ba naan sañ na ko Macky Sall xam ngeen ni kenn mënu koo xañ li mu am droit pour def ko ndax da doon def ba def lu weesu ay droit am da doon def ba def lu weesu ay sañ-sañam loolu xam ngeen ko yéen waa Sénégal xam ngeen ko kon tey bu Omar Sarr jógee ak li ko waa APR wan ak li mu daj nee na yoo day ŋàññi Diomaye nee na yoo dafay défendre Macky Sall te dossier bi ñëpp xam ko dinañ ci dellu soit ak wan leen décret yi nga xamante ni bi ci la Macky Sall sukkandiku ci code minier bi bu 1998 bàyyi bi bu 2016 ngir ni dafay renouveler waat ay contrat Kirène continuer wala Ciments du Sahel continuer di exploiter argile ba ca Cikki di exploiter calcaire ba ca Kirène sans compter ni muy fowee ñi fa dëkk ni muy fowee liggéeykat yi ni mu ñàkk dugale loxoom ci développement ci Sénégal Birame Souleye Diop dafa dem Cikki le lendemain ñu dàq fa ay liggéeykat Yankhoba Diémé bi mu yoree ministre bi lu jëm ci wàllu emploi muy ministre bi Abass Fall yor tey ministère boobu ba mu fa demee liggéeykat yi nga xam ni dañu leen a jàppandala ñu génn ñaxtu jooytu ci kanamu ministre bi wax seeni ay jafe-jafe le lendemain dañoo xëy dàq leen Ciments du Sahel di def lu ko neex dañuy xool kenn kanamam neexu ko ñu ni ko dañ lay yóbbu retraite anticipée mais di def nit ñi defin bu ñaaw bu bon boo xam ne tey bu leen Diomaye président de la République fayoon seen bor dootuñu exploiter benn mètre ci suufu Sénégal et ngeen ne président gis na jalgati mu wax ko ci benn conférence de presse wala face à face ak la presse et Omar Sarr tëb ni day tontu et naan dafay indi ay précision bu ngeen xoolee ce qui se passe xam ne ci ay jalgati dong la Macky Sall nekkoon ci signature contrat boobu mu renouveler diggante Ciments du Sahel pourtant président tuddul kenn dafa joxe dong ay exemple Le Soleil xëy gën a yaatal mais teewul am na ñu tëb di wax mais ci jamono nguuru Omar Sarr ñaata ci ay nit ñoo amoon ay permis d'exploitation carrière yoo xam ne loolu du seen domaine ñaata yoon la ñu ñàkk respecté anam bi ñu exploité ay carrière ñaata yoon la ay nit dem ci ay toolu jàmbur di ko exploité ndax li ñu am ay mbokk yu nekk ci justice yàq nekku ni nit ñi yàq dëkku ni nit ñi awal yoonu Tassette bi jógee Tassette génn si campement Ngekoox dëkk yi nekk foofu ay Xabaan kër Ablaye Diaw kër Moussa Anne kër Ndiogu kër Malamine Njar Njiite seen tool yépp la ñu exploité benn soi-disant entrepreneur wala transporteur bu sukkandiku rekk ci ni am na doole yàq toolu nit ñi di def lu ko neex te dafa am autorisation d'exploiter kan moo ko jox permis bi li ngeen yàq ci Sénégal defaraat ko du yomb noppi donga jaadu ci yéen parce que fàtte xaju fi ku ci wax ku nekk ñu génne la ay njombe yoo xam ne def nga ko ci jamonoy nguuru Macky Sall et ñu bàyyi leen ngeen foog ni yëf yi nii lay continuer lépp la ñuy jubbanti ba mu leer nañ lan moo metti Omar Sarr ba muy tontu Diomaye ndax di défendre Macky Sall Sénégal moo neex li am ci mbir ñépp ko gisoon jalgati gu tegu ci maa tey bu kenn mënta justifier ci nenn noonu ngeen jiite woon Sénégal mais dina dakk te lépp itam dana leer jàngi jëf bokk ci ànd beeg KMM 2000. merci beaucoup mu nekkoon Mouhamadou Mansour Diop macha allah ci jàngati am solo yi nga xamante ni mi ngi ko doon def ci la sortie de Omar Sarr di défendre Macky Sall ci la mu defoon te du yoon te président Diomaye am ci taxawaay bu responsable wax dëgg yàlla ci continuer ba léegi di liggéey ak ñooñu di Ciments du Sahel donte mën nañoo wax ni li tax mu def ko mooy doomi sénégalais fay liggéeyee tijji ay bunt pour ñu mën a waxtaan pour Sénégal mën a pare pour mën cee gagné di wane rek ni que lépp luy contrat bu baaxul bu fi nekkoon ñu def ko ci tuuru Sénégal te arrangé wul Sénégal responsabilité nguur gu bees gi la ngir ñu renégocier waat ko te rek ci sortie bi mu mujjee woon def rek mi ngi koy wax ni pare na pour que ci kàttanu yàlla dootu yàgg dara ginnaaw liggéeyin ci liggéey dinañ ko dégtal askan bi ñu xam li ñu négocier waat ak ci diggante bi niche yi ñu ci mën a gañewaat ak liñ ci mën a amaat ci wàllu koom
ginnaaw bañ ko négocier waatee lépp askan bi dinañ ko am mu gën a leer loolu nekk taxawaay et la responsabilité du président de la République Bassirou Diomaye Faye